Guys, hi everybody. Jom sama kafe ni, sama kafe gi. Boy, mau tunai, nama sama guy. What up guys, hi everybody, sama guy. Begin ba, know what I'm saying? Before going further, allow me to introduce myself. I'll go by the name of Malachon from Senegal, West Africa, you know what I'm saying? Fii Mbaaru Moodu. Waaw yow am pour jël café nii mooy loolu quoi, mais fi ñu jaay ndékki dafa xat quoi, moo tax ma ñëw nii Moodu quoi. Ba Moodu xam nga lu tax ma ne damay vidéo bi, dama def vidéo de. Mercredi laa doon dugal vidéo quoi, suma rappeur Babs Kilo. Mais démb samedi bi laa gis quoi. Ñi sol ay mini, ñi sol ay daggit. Mais lu tax jàpp Sénégal ñu jàpp ne samedi pour njaaloo la. Xam naa samedi moom malaaka bi bind bàkkaar lay bind. Non mais samedi xam naa ne man néew ma ci kaw àllaaxira de ci kaw asamaan si de mais xam naa ne samedi moom malaaka bi bind day bind ba loxo bi karamp samedi moo fa bàkkaar yi ñuy bind xam nga guddi àjjuma moo tiyaa ba ñuy bind parce que guddi àjjuma daa yare di dóor mais samedi moom malaaka bi moom te sawarul mais ñi dañoo bon quoi non je te jure samedi daal pour yow boo xëccul gel tëju si néeg njaaloo pour yow samedi bi neexul ñi di baale ñi di tëgg ay soirée ñi di kii non àllaaxira ku dee samedi la rey bon beneen ba ñëwee xam nga laa yow booy toogal sufur tataay barki Rasulullah moo di la metti de man sufur tataay moom bu ma leen gis xool bu ma da ko bëggoon wane mais du ma ko wane sufur tataay barki Rasulullah lu leen neex ni def Sénégal non sufur tataay réew gi ñu sufur tataay réew man xamul fu ñu ko teg man xamul Macky Sall la ñuy dawalal oto yi xamul nu mu demee noonu quoi ah nga ba léegi sufur tataay comme ay Njaga Njaay fu leen xool bu njëkkoon sufur tataay bu feesee day rele noonu mais léegi dañuy ronkos nit ñi Saint-Ville fu leen neex la ñuy gaare sufur tataay gendarmerie lu ñu arrêté policier lu ñu arrêté non ba pare jàpp Njaga Njaay leen bëgg a rey Njaga Njaay tamit war na leen jël di def ay légumes Njaga Njaay waratul daw Njaga Njaay dañ ko war a sànni géej jëni di si jur wala dara Njaga Njaay baaxatul Njaga Njaay bu gaaree balaa muy fees 11h te fu mu dem daw mais Njaga Njaay dañ ko changé waay ñu arrêté ko waay na ngeen oto yi bu amee 8 ans bu mu dugg fii Njaga Njaay bu mu daw lii soxna na trop waay Mamoussa ma lay wane de Mamoussa nga ne góor waxu bokk benn awa rek ngay doon yow de yaa ngi weddi wax yàlla doom yàlla ni ji ñi taxawee ñeente ko yow doo bokk góor yow loolu yaa yàlla la waaye naa leen de adduna bi yàlla li mu gën a bañ ak la lay teg soo bañee njaboot mu may la njaboot soo bañee feebar mu teg la feebar bu dul wér nga bañ wujj du la ko jox léegi de day bàyyi ba sa taar jeex mu jox la mu dul xale bu ndaw nga AVC ni sa na karamp nag di kalaame rek mu ngay deewaale ay wujj yooyu garaaw na sa jëkkër nekk réel rek bu nekkee réel yamal leen garaaw li bon koy mooy góor guy jàng mën a fen mën a duul ah loolu rek a bon de bon beneen bi may ñëwee mooy Modou xam nga laa ñëwee mooy kii waay émission tës yeeg xalaas yi ñooñu bu dëkk bi tàkkee ñoo ko taal ndax man balaa may dee rek nga dugg si oto rek Ahmed Aïdara seytaane tànkam yu rinki yooyu naan bismillah sàcc nañ xale fii sàcc nañ xale fële mais xoolal day jël benn wax bu nekk mu tawee ko ba 20 te loolu baaxul quoi ma sëriñ loolu baaxul société di temps yi sàcc xale yi noonu la ñuy def bu Ahmed Aïdara yeewoo ne sàcc nañ xale yi taaw yi nii nga gis waa ñi nekk RFM ne sàcc nañ xale yi léegi finalement bu rajo yëpp naan sàcc nañ xale yi dañuy dem ba nit ñi dañuy tiit biñu fi commencé taal seen jëkkër ak jëm seen jëkkër yi xool ñu noonu lañ def koo toog ñu la Mbour am na ko fa jëm jëkkëram Casamance am na ko fa jëm jëkkëram Saint-Ville Fouta am na ko fa jëm jëkkëram léegi loolu noonu bu ko Sénégal yëpp dégg dañu def ne ñëppay jëm seen jëkkër fekk ñoom média bi ñooy créé loolu noonu xam na la moo tax ñoom bu dëkk bi tàkkee rek ñoom ñoo koy taal parce que dañuy jël lu ndaw taawi ko bu nit jamee nit fenn ñu ne Mbour tey am na ko fa jëm nit Géejawaay am na ko fa jëm nit bu amee kon xam ne dafa soodi jëkkëram ñu ne Matam am na ko fa soodi jëkkëram léegi nit ñi bu ñu fekkee dañuy xëy dégg si rajo bi ñëpp naan ñi ngi soodi seen jëkkër dañuy def ne loolu moo xew léegi ñëpp di ko def ñun da ngeen war a dem jàng journalisme xool na ngeen di jàngee quoi bañ a taal dëkk bi soof ngeen trop quoi Ahmed Aïdara mus gën a soof saa bu ne bismillah nga tax jàmm lay wax fekk musiba lay wax soof ngeen trop xalaas tamit noonu ngeen soof quoi ñu jëm a nekk média boo xam ne day informer juste et vrai mais créer benn psychose si population bi loolu baaxul quoi sama gars yi li ndekki time la woon fi may ndekkee moo kii quoi tu vois bon kaas bi main droite laa ko téye quoi du may gauche su ma jàkkaarloog sama li may assuré nii day jox gauche mais droite laa ko téye quoi pour gars yi di commenter quoi bëggee naa leen ñëpp mercredi wala mardi naa ñëw joxaat leen yeneen ba parce que la mi ngi ñëw mercredi freestyle yu amul fenn émission bi mi ngi nii ah lu si dëng rek xamal ne ñun direct la ñuy play quoi nañ ñu def ay montage di dugal di quoi dañuy ñëw dañ ko coppet ne ko ci pëy mu saxaar xeej lu neex tu vois noonu lañ koy defee quoi yéen ñu fi ba Alla Ndaw maa lay bëggee from waaw mooy loolu sama site com dagut from Belgium maa ngi ñëwaat yéen seen li des moo quoi chaque jour dañuy tasaare quoi tu vois ngeen abonné aimé wala ngeen dislike ngeen xam leen def yéen ñëpp laay bëggee Jibaan Faye wudëp Ibrahima Ndaw ne dama koy bëggee maa lay bëggee sama gars yi Pape Dieye yéen ñëpp sama gars yi